Sénégalais, Sénégalaises, mes chers compatriotes am nañ mbégte ak kontaante dellusiwaat ak yéen ci déclaration waa ji nga xam ni moom la ñuy def tey mu ngi tudd Lamine Samba wax dëgg fa yàlla bëggatuma ko woon sax tuddati ci mbiru déclaration waaye dama bëgg ñu génneel ma li nga xam ni mooy portale waa ji ngir sénégalais yi mën a dégg bu baax li nga xam ni moom laa bëgg a wax ci ñoom parce que man defe naa ni pareen saay nag nit ki dafa am lu ko dal parce que vraiment bëgg a dimbali ni parce que il faut ma dimbali ko parce que mi ngi ci situation boo xam ne situation bu critique la Lamine Samba mii nee na doomam ci école privée yi gën a cher la ñuy jàngee Lamine Samba nee na oto bu rafet lay dawal wëlbatiku ni mësta ñaan kenn boobu nag mu ne mësta ñaan kenn fa la lépp lu lalu ci wàllu ñàkk wax dëgg fa la ne parce que Lamine émission yépp ñi mu ciy tudd ñu muy ñaan la rek ngay dégg mu leen di tudd ci biir émission bi ñàkk a ngor nag tàmbalee na ci nit ki di la may ba noppi waxoo ko jërëjëf waaye nga taxaw ca télé ba ne kenn mayuma dara loolu tayu ko bi ma xoolaatee dugg ci ay gëstu dama xam ne Lamine dafa am feebar bu ko dal moo tax bu ko kenn jàppee lii nga xam ni moom la wax bu ko ci kenn mere feebar bi mi ngi tudd mythomanie Lamine mythomane la ndekete dafa feebar il fallait que sénégalais yi dimbali ko boole kook médecin bu mën a faj jàngoroy mythomanie parce que li muy wax ni yëgut ni sax mi ngi wax lu amul parce que li tax yëgu ko mooy feebar bi moo ko jàpp léegi nag au lieu ñu koy xas naan ko Lamine li nga wax waru ko wax dañ leen koy dimbali yóbbu ko ci médecin boo xam ni dina mën a faj mythomane na moytu dem ci ay garabu mun ta faj lii de maa ngi koy boole mu jéem a dem gisi docteur Mbodj moom war naa mën ci mythomanie dara parce que feebar la boo xam ni da ngay meew te yëgoo ni yaa ngi meew parce que li mu wax nii yëpp moom bi mu demee ba toogaat këram xool boppam rek xam nañ li mu wax yëpp Sénégal gëmuñu ko te jàpp nañ ni nit ñi gëm nañ ko. lii nag mythomane la kon yàlla na ko yàlla dimbali tàggale ko ak feebaru mythomane boobu sénégalais mes chers compatriotes jërë ngeen jëf.